waaw beri nectar tamit baax na ci lépp luy xeetu infection maanaam muy infection génitale ci infection bëtu njurukaay gi ak infection vaginale wala infection fi ñuy tuure ndox ñu koy wax infection urinaire wala sax infection de la plaie puerpérale mooy infection boo xamante ne si nit ki bu amee doom ba pare góom bi ne ci biir bëtu njurukaay gi góom boobu bu fekkee nettoyé wuñ bëtu njurukaay gi ba mu set lu mu deret yi fa des mën na infecté góom boobu bu ko defee mu nekk infection de la plaie puerpérale waaye nit ki bu fekkee am na doom ba pare mu jël beri nectar naan ko même bu fekkee nettoyé setuloon tamit dina beri nectar dina nettoyé bëtu njurukaay gi ba mu set nga xam ne infection yooyu yëpp du ko ci dal d'accord waaye tamit beri nectar dina libérer voies génitaux yi maanaam trompe yi du boucher parce que parfois bu fekkee nettoyage bi setul nit ki bu amee doom bu fekkee nettoyé wuñ ko ba mu set mën na yéeg lu mu deret yooyu mën na yéeg daal di boucher trompe yi bu fekkee dafay jël beri nectar nag dana déboucher trompe yooyu ba mu set même après les règles et autres day nettoyer utérus bi ba mu set wi ci nga xam ne dara du fa des benn risque infection doo ko am d'accord ci góor tamit beri nectar dafay nettoyer les canaux spermatiques maanaam canal yi nga xam ne fi la manioc bi jaar ak fi ngay tuure ndox ak yooyu yëpp donc da koy nettoyer ba mu set nga xam ne tam doo am benn risque infection beri nectar tam dina renforcer lii di défense immunitaire yi maanaam suñu soldat yaram yi nga xam ne feebar du la yàpp waaye beri nectar dina prévenir li ñuy wax vieillissement précoce de la peau ndax antioxydant la donc vieillissement précoce de la peau dañuy gis ne parfois am na ñoo xam dañuy teel a màgget seen der day teel a ras wala dañuy teel a màgget te sax jotagul donc loolu tamit li koy mën a waral mën naa am stress bi la mën naa am liggéey bu bëri bi la mën naa am pollution bi la mën naa am ay causes yu bëree bëri mën naa am nekk sax yenn feebar yi ñoo koy indi waaye boo jël beri nectar dina tax doo am vieillissement précoce boobu waaye dina tax nga am yaram bu rafet teint bu rafet di nga am der bu rafet waaw beri nectar aussi dina soulager waaye dina cicatriser ulcère gastrique baax na ci lépp luy problème mu nëq maanaam ay nëq buy mettee ay problème mu biir ak yooyu noonu baax na ci ñun sax dañ koy boole ci traitement hémorroïde ay traitement yu bari dañ ko ciy boole incha allah traitement kyste yeeg fibrome yeeg dañ ko ciy boole bu baax a baax traitement kyste fibrome myome waaw yooyu yëpp dañ ciy conseillé beri nectar donc mi ngi noonu. donc bu ñu ñëwee nag ci les bienfaits du beri nectar maanaam njëriñu beri nectar dañuy gis ne beri nectar baax na lool ci li ñuy wax fatiguement maanaam day soulager coono ci yaram ndax dafa am vitamine C waaye beri nectar tamit dafay nettoyer deret da koy purifier maanaam dindi lépp luy cholestérol yeeg tooke yeeg ndoxum siti yeeg yooyu da koy dindi donc deret ji di mën a circuler normal beri nectar tamit dina entretenir rein yi waaye dina leen entretenir donc dina mën a tax nit ki prévenir li ñuy wax les maladies rénales wala insuffisance rénale léegi buñ jëlee nag ci côté fertilité maanaam wàllum am doom ak ëmbëk yooyu noonu maanaam ci wàllum côté fertilité buñ ci ñëwee ci côté cycle menstruel bu jigéen am na ñoo xam ne seen cycle dafay varier maanaam weer bi dinañ ci gis ñaari yoon règle wala danañ tëbal fi ñu war a gisee règle duñ ko gis maanaam seen cycle daal dafay varier loolu boo jël beri nectar daf koy régler dafay régulariser cycle bi mais tamit am na ñoo xam ne bu ñu gis règle dafay metti ñu koy wax règle douloureuse wala dysménorrhée donc ku mu dal booy jël beri nectar dina ko soulager bu baax a baax dina ko soulager bu baax. beri nectar ñu ràññee ko ci référence 734 bouteille bu beige la am couvert bu marron contenance bi 1 litre la maanaam volume bi 1 litre la prix bi au Sénégal di 18 500 francs CFA. bu ñu ñëwee ci composition bi nag mooy li boole beri nectar dañu gis ne am na 90,7% de gel d'aloe vera stabilisé am na 4% de pomme rouge am na 2% de canneberge waaye am na ay vitamine C maanaam acide ascorbique am na fructose suukar la boo xam ne ci fruit lay jóge maanaam bokkul ak fruit suukar bu weex bi ñu utiliser mais suukar la bu jóge ci fruit dañuy wax ne tamit amul agent conservateur donc dafa naturel. léegi nag da ngay gis ne beri nectar am na non seulement li pulpe d'aloe vera am maanaam bouteille bi jaune bi ba pare dolli ci pomme rouge ak canneberge ak ay vitamines. waaw vocal bi nag dama ci xaw a juum tuuti donc ay temps may wax ne dañ koy déconseillé borom tension yuy wàcc yi maanaam ci borom tension bu yéeg la baax wala ko amul benn problème tension ku am tension bu yéeg nag te bëgg koo jël dañ koy associé ak lithium plus loolu rek laa bëggoon wax foofu merci beaucoup. waaw léegi nag ma indi woon quelques combinaisons rek.
yoo xamante ne si produit yi ma cité tey yi ma def formation tey da ciy bokk mu mel ni combinaison bi nga xam ne moom la ñuy jox ko am colopathie fonctionnelle donc nga gis ne pulpe la mi ngi ci déjà ak yeneen produit boo leen associé macha allah dina baax lool ci colopathie fonctionnelle donc mi ngi noonu lu ci mel ni Fields of Greens lu ci mel ne bii kii Probi active Probi lu ci mel ni pollen waaw combinaison yi nag mën na varier mën ngeen gis yeneen produit yu ñu fi dugal boole ko pulpe parce que produit moom am na yoo xam ne macha allah dañuy mën a remplaçante moo tax bu benn manqué dañuy mën a jëlaat yeneen remplacer ko fa waaw lu ci mel ni hypotension bi gis nga toujours pulpe bi ñëw na boole kook bi pollen ak lithium plus su fekkee amoo pollen wala mënu ko jënd nga jël pulpe lithium plus ñoom ñaar aussi baax na lu ci mel ne impuissance sexuelle toujours pulpe dugg na gis ngeen ak produit mu àndal ñoom maca berry argi macha allah lu ci mel ni estomac reflux gastrique toujours mi ngi noonu pulpe dafa dugg boole Fields of Greens bi xooni ak yeneen produit mën na cee ànd am na ñoo xam ne pulpe ak pollen kese sax dañ koy joxe macha allah am ci résultat fatiguement pulpe toujours day ñëwaat moom ñëw na ak absorbance donc mu nekk ay combinaison yoo xam ne hypertension artérielle gis nga pulpe ñëwaat na ak garlitim ak artixi donc day dépendre combinaison yi day dépendre ci lu bëri day dépendre ci poosu nit ki day dépendre ci feebar fi mu toll vraiment bu ko defee day leen joxe combinaison yi di ci boole pulpe daal macha allah parce que am na si njëriñ lu ci mel ni cholestérol gis nga pulpe garlitu artixi lu ci mel ni par exemple les vers intestinaux là donc déparasitants yi pulpe toujours day ñëw garlitu Fields of Greens gis nga ko man sama waaja maa ngi ko joxoon pulpe ak garlitin rek macha allah mu daal di daanu leer mi ngi noonu daal kon nag produit yaa ngi noonu avo cc na cc yi dal ñu ngi leen di xaar nag ci contribution yi ñu ngi leen di xaar ci témoignage yi nga xamante ne si yéen dundu ngeen ko wala seeni client envoyé nañ leen ko ñu ngi leen ci xaar bu baax ñu ngi leen di xaar ci xam-xam bi ngeen war a mën a yokku parce que formation bi moom matul dañ fi doon jaar rek pour ibbi débat bi macha allah ñu ngi di déglu wasalaam. léegi nag bon ñetti produit yaa ngi noonu léegi ñu bëggoon wax nag benn remarque juste ci li ñuy wax complément alimentaire donc lan mooy complément alimentaire source de nutriments la donc nutriments ay ferñeent la yoo xam ne yaram bi da koy soxla pour man di fonctionner lu ci mel ne ay vitamines lu ci mel ne ay minéraux comme ay acides gras wala acide aminé et cetera donc ay nutriments ay ferñeent la mooy ferñeent yi nga xam ne ñooy tax organisme bi di mën a fonctionner normal léegi nag ferñeent yooyu bu fekkee dafa manqué ci sa lekk wala daf ci amul complément alimentaire dafay ñëw compléter la loolu nga xam ne manquement la wala amul sax nag dafay ñëw compléter la ko waaye tamit bu fekkee ni par exemple nutriments yooyu dafa nekk en excès comme par exemple graisse yi bëri yeeg yooyu complément alimentaire yi ñuy jaay ñun forever dafay ñëw daat koy régulariser donc yamale ko loolu mooy njariñu complément alimentaire moo tax utiliser ko dafa baax lool te ñun ñëpp xam nañ ne lekk yi ñuy lekk instant bi amatul yenn vitamines yi amul nutriments yu bëree bëri amu ko donc dafay baax ñuy jël complément alimentaire di compléter yooyu nga xam ne dafa manqué dafay baax ñu jël complément alimentaire yi pour am bien-être parce que boo jël complément da ngay am li ñuy wax le bien-être la beauté ah dina tax tamit nga prévenir lu bëri yenn feebar yi yenn affection yi dina ko prévenir dina nettoyer sa yaram ba mu set sa deret ba mu set dina entretenir say organe nga xam ne parce que comme ni ma koy waxee gars yi des fois ñu may reetaan may leen oto sax boo ko yoree yenn saa yi nga dem ca mécanicien ba mu changer huile bi xam nga defaraat yenn saa yi nga waaye ñun suñu yaram bi duñ ko def noonu te loolu baaxul ndax yaram tamit ay machine la soo leen dul entretenir bu yàggee ñoom tam dañuy panne te suñu complément alimentaire yi wax dëgg yàlla dara gënu leen ci am solo waaye booy jël tamit complément alimentaire dina renforcer soldat yaram yi dina tax sax yaram bi ci boppam maanaam muy man di faj boppam di man di aar boppam ci yu bëri parce que ma leeral leen ne ñun suñ produit yi nekkul ay médicament ay complément alimentaire la encore une fois day kattanal yaram bi kattanal soldat yaram ba nga xam ne yaram bi dina mën a faj boppam donc ma leen doon leeral loolu juste ci li nga xam ne mooy complément alimentaire di wax ne tamit amuñu effet secondaire ay produits naturels la
wasalaam. produit yi nag bi ci desoon mooy Bright mooy suñu gel dentaire macha allah fa tabaarkalla le meilleur gel dentaire au monde ñu koy wax Bright référence 28 prix actuel 5500 au Sénégal. bokk na ci li nga xam ne moo boole Bright mooy composant yi gel aloe vera bi waaye am na tamit li ñuy wax propolis d'abeille goût bi tamit menthe fraîche la menthe bu neex bu fraîche bu ñu ñëwee nag ci ngëneelu Bright maanaam bienfait yi Bright dina dindi lépp luy problème bi ko dentaire muy plaque dentaire saignement des gencives dina dindi li nga xam ne moom lañuy wax tarte carie dentaire gémmiñ guy xeeñ maanaam mauvaise haleine da koy dindi waaye dina gën a dëgëral say bëñ te dina leen gën a weexal donc Bright boo koy utiliser continuellement da ngay dem ba gis ne sa bëñ yi day gën a dëgër da ngay gis ne sa bëñ yi day gën a weex mais da ngay gis ne yooyu problème moficité yépp dootoo ko amati donc Bright moom wax dëgg fa yàlla taarkalla daal tabaarkalla noonu laay wax alors baax na tamit ci comme ni ma ko waxee rek weexal bëñ yi toujours baax na tamit ci hygiène intime ci jigéen donc ñi nga xamante ne si dañoo am ay infection nga xam ne du infection bu garaaw lool ndax bu nekkee infection bu garaaw ñun dañ lay conseiller ay produits yi nga xam ne nettoyé bu tujurukaay gi ay antibiotiques yoo xam ne da koy faj ci biir doog laa jox looy raxase sa kanam nag waaw te Bright da ciy bokk waaye nag bu dee infection bu yemamaay rek ay perte blanche wala kanam gi xasan ak yooyu rek mettiwul lool baax na ci nit ki bu nuggalee ndox def ci Bright bi macha allah raxas ci kanamam dina set dina faj infection boobu dina dindi xasan boobu mais du yàq dara ci kanamu jigéen ndax c'est un produit naturel donc mi ngi noonu am na tamit yeneen njëriñ Bright daal macha allah man mënuma wax sax ci Bright waaw te amul aussi li ñuy wax fluor ne contient pas de fluor ok bu ñu ñëwee nag ci produit bi ñuy wax Aytin wala Garletim référence 65 prix actuel 13000 francs au Sénégal composant yi mooy li ko boole 32% d'huile de canola maanaam oméga 3 yi 3,6% d'extrait d'ail mooy laaj bii ñu toggee ak 18% d'extrait de thym tamit xam ngeen ko dañ koy toggee donc bu ñu ñëwee ci bienfait yi nag mooy maanaam ngëneelu Garletim wala Aytin boo koy jël dina wàññi li nga xam ne moom la ñuy wax cholestérol ci deret dina améliorer sa circulation sanguine maanaam deret ji ni muy circuler dina gën a normal Aytin dina gën a yokk doole xol bi ak vaisseau sanguin yi maanaam vaisseau yi nga xam ne fi la deret bi jaar ak xol bi dina tax ñu gën a fonctionner normal waaye dafay wàññi li ñuy wax tension boo xam ne dafay yéeg donc baax na ci yi ñuy am hypertension artérielle ñi nga xam ne seen tension day yéeg bu loolu jàllee tamit bokk na toujours ci ngëneelu Aytin dafay désinfecter intestin yi mooy butit yi Aytin da leen di désinfecter bañ set moo tax buñ ko joxee ñi nga xam ne dañu amee ay parasites ñi nga xam ne dañu amee ay saan day baax ci ñoom lool man d'ailleurs sax am naa ci benn exemple bu garaaw koo xam ne saanam yi fu ne dem na fa hôpital bu ne dem na fa di faj saan mun ta fexe ba nee na bu saani des fois day ñëw ba ci baat bi mais ba ma ko joxee Aytin boole ko ak pulpe d'aloe vera bii macha allah fa tabarakallah dana ma mareem man wax dëgg fa yàlla satisfaction bi ma am mënuma la ko sax wax fu mu toll waaw te moom jël na déparasitant bu ne jël na ko donc c'était juste une parenthèse pour vous expliquer Aytin nu mu baaxee ci dindi ay saan ñu mu baaxee ci désinfecter intestin yi waaye tamit dafay désinfecter li ñuy wax les voies urinaires maanaam fi ñuy tuuree ndox dina tamit kàttanal suñu soldat yaram bi bu baax bu ko defee ñuy man di ñu sàmm ci yenn feebar yu bari waaye Aytin boo koy jël da ngay am digestion bu baax ngay digérer normal bokk na toujours tamit ci ngëneelu Aytin dafay soulager li ñuy wax les allergies day bokk ci seen traitement allergie nag parfois ay xasan-xasan la ko lay dikkee nit ki ay irritation wala yenn sinusite yi wala asthme tout ça c'est des allergies Aytin tamit dina soulager coono fatiguement stress waaye tam boo koy jël da ngay sentir bien-être donc loolu moo nekkoon quelques bienfaits yi nga xamante ne si newoon naa leen ko indil ci Aytin may wax ne nag Aytin c'est déconseillé aux hypotendus nit ñi nga xam ne dañu am tension buy wàcc bu leen ko jox
waaye ku am tension bu normal mën na koo jël ku am tension bu yéeg tamit mën na koo jël ndax baax na ci tension bu yéeg mais ku am tension bu wàcc bu mu ko jël wala bu koy jël peut-être na ko associé ak garab boo xam ne dafay yéegal tension ko defee garab boo xam ne dafay yéegal tension lu mel ni yenn garabu hypotendu yi conseillé aux hypotendus merci beaucoup. bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne si moo nekk mode d'emploi bu pulpe d'aloe vera donc d'une manière générale genn wàllu kaasu ataaya parce que d'une manière générale laay wax ndaxte man nañ ko joxe beneen façon ça dépend waaye genn wàllu kaasu ataaya ñetti yoon ci bés bi bu njëkk bi le matin lay doon à jeun maanaam fekk nit ki lekkagul dara mu naan ko daal di naan nag ndox mu bari xaar au moins 1 heure de temps mu doog a lekk beneen bi nag 1 heure de temps avant les 2 autres repas maanaam avant le déjeuner et le dîner waaw waaye bu deekee man la nag man moom damay faral di ko joxe kaasu ataaya suba kaasu ataaya ngoon noonu laa koy faral di joxe ndax nit yi parfois duñ am jot ci diggante bi di jël ay produits yooyu donc mode d'emploi bi moom day dépendre ci activité nit ki aussi parfois day dépendre ci feebar fu mu toll ci nit ki day dépendre ci yu bari daal waaye d'une manière générale daal comme ni ma ko waxee nii ci kaw la genn wàllu kaas ataaya 3 fois par jour ñu koy conseil nit ñi nag ñu koy jël pendant 3 mois parce que lu tax aloe vera jël ko baax na pendant 3 mois aloe vera gel autant pour moi jël ko baax na pendant 3 mois premier mois bi dafay def li ñuy wax nettoyage donc bouteille bu jaune bi boo koy jël premier mois bi day def li ñuy wax nettoyage détox lépp luy toxine ci sa yaram ci sa appareil digestif ci côlon bi deret ji daf koy dindi donc nettoyage mooy premier mois bi deuxième mois bi rééquilibrage maanaam dafay rééquilibrer fonction yaram bi fonction organisme bi maanaam sommeil bi renforcer défense immunitaire yi nga am en tout cas organes yëpp di fonctionner normal donc loolu mooy deuxième mois bi troisième mois bi nag mi ngi jëriñ li ñuy wax maintien waaw dañu seetlu ne boo jëlee par exemple 3 mois cure aloe vera gel koy naan pendant 3 mois sa yaram dafay normal nit ki dafay sentir oyof sentir wér gi yaram sentir bien-être waaye nag pour nga am tamit donc loolu pour nga maintenir ko il faut aussi nga am par exemple lekk gu xamante ne si bu baax la éviter yenn façon lekk yi ñuy lekk xam ne bari na graisse bari xorom bari suukar éviter di guddee reer di def sport di naan ndox mu bari en tout cas am daal benn régime alimentaire boo xam ne bu sain la bu équilibré la loolu leen di conseiller donc muy 3 mois consommation pour nettoyage rééquilibrage et maintien c'est vraiment conseillé. Aloe vera gel nag wala pulpe d'aloe vera en non commercial ñu xam ko ci référence 0,15 prix bi actuel au Sénégal 18 000 francs ndax maa ngi wax prix actuel parce que à partir du premier prix dañuy yokk ñun ñëpp yëg nañ ne à partir du premier prix dañuy yokk de 5% mais actuellement 18 000 francs lay jar au Sénégal composants yi nag mooy li ko boole aloe vera gel am na 99,7% de gel d'aloe vera stabilisé parce que moom presque produit bi lépp aloe vera la tuuti rek moo ci nekk ay vitamines ay minéraux ak ay acides aminés ak li ñuy wax ay oligo-éléments donc loolu moom mooy li nga xam ne moo boole aloe vera gel bu ñëwee nag ci bienfait pulpe d'aloe vera donc bokk na ci bienfait yi dafay régénérer les cellules mortes waaw donc da leen di régénérer donc maanaam dina lutter li nga xam ne moom la ñuy wax contre le vieillissement précoce de la peau maanaam dina rajeunir loo nit ki ndax bu fekkee dafay renouveler les cellules mortes tamit di leen dina beesal nit ki ci boppam waaye tam dina la may teint bu rafet dina la may yaram bu rafet ndax yaram bu setee ci biir ndax aloe vera gel ku ne xam na ne dafay nettoyer deret ba mu set dafay beesal nit daf koy jox vitalité loolu yëpp nag bu dajee ci nit da ngay gis ne nit ki yaramam day rafet da ngay gis ne nit ki teint day rafet waaye tamit aloe vera gel baax na ci li ñuy wax digestion ndax dina nettoyer l'appareil digestif waaye tamit dina permettre nga am un bon transit maanaam doo am ay constipation doo am ay ballonnement da ngay digérer normal da ngay lekk tamit waaw bu loolu passé tamit bokk na ci ngëneelu aloe vera gel dafay lutter contre li ñuy wax l'ulcère de l'estomac problème ulcère gastrique reflux gastrique baax na ci lool te day bokk tamit ci traitement am bokk na ci tamit ci bienfait yi toujours
dafay wàññi taux de sucre bi dans le sang bu fekkee li ngay lekk tamit dafa bëri sucre aloe vera gel daf koy wàññi day wàññi sucre boobu nga xamante ne si doo am li ñuy wax diabète dafay soulager tamit feebar bii ñuy wax hémorroïde dina ko soulager bu baax te dina bokk tamit ci combinaison bi nga xamante ne si moom lañ koy traité bokk na tamit ci ngëneelu aloe vera gel toujours dafay renforcer le système immunitaire maanaam suñu soldat yi yaram yi nga xam ne ñoo ñuy aar ci bépp feebar da leen di gën a kàttanal ba nga xam ne nit ki doo gaaw feebar waaye bokk na ci tamit que ni anti allergique la donc bu fekkee da nga am ay allergie ak yooyu boo jëlee pulpe d'aloe vera dina ko saafara bu baax a baax waaw aloe vera gel tamit détox la dina tax lépp luy tooke sa yaram bi mu dañ boo koy jël waaye tamit dina la may une bonne gestion du poids bu fekkee ne sa biir dafa am ay ballonnement ngelaw boo xam ne moo koy réyal boo koy jël dina dindi ngelaw boobu yépp waaye tamit dina xaw a wàññi sa poids tuuti nga xam ne di nga mën a normal mais di nga sentir oyof donc loolu mooy quelque ngëneel yi mën na ko sax dépasser nag waaye mooy quelque ngëneel yi nga xamante ne si ñun waxoon nañ dina ko fi wax tey ci aloe vera gel bu loolu weesoo tam di leen xamal ne aloe vera gel base la ci suñu traitement yépp donc ku ciy joxeeti traitement bu fekkee mën na nekk day ci boole aloe vera gel parce que dina nettoyer deret ji dina tamit permettre à ce que organisme bi di fonctionner normal waaye deret bu setee da xam nga loo ci def rek day gën a gaaw efficace. waaw léegi produit bi nan lañ koy jëlee li ñuy recommander daal mooy ci bis bi nga jël ñaari capsule maanaam bu fekkee da ngay jël ñaari capsule ci bis bi te mu nekk 60 ci biir boîte bi ça veut dire que weer bi di nga ci utiliser benn ba mu jeex waaye leneen li mooy utilisation bi na nga ko jël ñetti weer yoo xam ne dafa toppalante boo ci bëggee am résultat bi nga xam ne moom nga bëgg. merci. waaw ba léegi ci njëriñ li ñu ne assure la mobilité des articulations maanaam day yombalal mouvement yi nga xam ne articulation yi dinañ ko def muy lemm protège les articulations et les muscles assure l'élasticité la résistance et l'éclat de la peau donc mooy lu jëm ci wàllu der gi. Ensuite joue un rôle essentiel dans l'hydratation et l'élasticité de la peau limitant les rides et le dessèchement cutané maanaam lépp luy lax-lax ci yaram bi da koy dindi ak yaram boo xam ne der goo xam ne à chaque fois boo ko gisee day wow koŋ loolu aussi da koy dindi. Permet aux articulations d'entrer en mouvement et d'absorber les chocs maanaam mouvement yi am ci articulation yi lépp luy gaañu ci naroon a am ndax ay yax moom fu muy daje gaañu mën na fa am loolu lépp day amortir choc bi ba nga xam ne nit ki du yëg dara du yàqu. Favorise une protection antioxydante optimale contre les radicaux libres qui causent des dommages aux cellules et aux tissus mooy li ma wax sànq rek. Favorise la souplesse des articulations à base d'acide hyaluronique, d'huile de gingembre et de curcuma maanaam mooy loolu ci tënk rek moom baax na ci ay bët nit ki di mën a gis correctement baax na ci der nit ki deram di continuer di hydraté wu maanaam fépp fu mu nekk rek muy mën a élastique di mën a tamit empêcher nit ki di am lu ñuy wax ride maanaam côté bu lax day faciliter tamit articulation yi ñuy mën a fonctionner sans problème donc lépp bienfait yi ñuy wax nii mooy njëriñ yi ñuy wax nii daf ñuy fàttali rek beneen produit boo xam ne njëkk nañ ko présenter muy Forever Freedom daanaka képp ku am problème articulation képp ku am problème der képp ku am problème ci bëtam yi mën nga bu la neexee nga utiliser bii produit wala nga boole ñaari day gën a baax rek donc waaw léegi ñu ñëw ci njëriñ bi nga xam ne Forever Active HA am na ko ci sunu yaram muy lu am solo comme niñ ko waxee sànq junj ko rek HA bi moom dafa bokk naturellement sunuy articulation daf cee bokk naturellement ci sunu der ak sunuy bët
donc moom mooy tax ñooñu di mën a dox comme ni ñu war a doxee ba nit ki du am benn problème ci cëram yooyu. léegi dañ ci yokk jinjeer ak curcuma donc ñaar ñooñu boo leen jëlee ñoom dañu am rôle boo xam ne ay antioxydant lañ. donc ak antioxydant xaw nañ ko expliquer ci Forever Freedom bi. ñoom lépp luy radicaux libres maanaam éléments yi nga xam ne day nekk ci biir yaram bi te mën a yàq cellules yi yàq suñu tissu ndax suñu yaram moom lépp ay cellules ak tissu la lépp lu leen mën a yàq rek moom da koy dindi ba mu set wecc daanaka dafa am rôle de protection ci suñu yaram. ñëwaat ci beneen vocal balaa muy gën a gudd. waaw xam naa ñu ngi jeexal suñu formation bi tey macha allah xam naa Forever moom desalatuñu dara macha allah Forever daal sunu wér-gu-yaram bi andi nañ ci solution bu bari ndax ñëpp xam nañ ne ñun lu ñuy lekk baaxut bu dul tool yi mi ngi am ay produits chimiques ay engrais. bu dee lekk bi ba léegi produits chimiques yooyu day ñëw sous forme de bouillon bu dee togg bi tamit ni ñuy toggee ñun suñu togg dafay yàgg ci marmite bi daanaka combinaison yooyu yëpp ndax lekk nit ki moom mooy nuñ koy waxee sax nit ki li muy lekk moom mooy garabam en fait mais ñun lu ñuy lekk daanaka amatul dara loo xam ne mën nañu téye ñu dund pendant longtemps sans pour autant ñu am yenn feebar yi moom moo waral boo xoolee ñun suñu wér-gu-yaram ak wér-gu-yaram suñuy maam du benn ñoom ñoo ñu gënoon a dëgër fuuf ndax temps yooyu produit chimique amutoon wala bu amoon tamit bariwul ci loolu nag moo tax complément alimentaire yi ñëw lépp loo xam ne suñu lekk waroon nañu ko indil moom la ñu defal ci complément alimentaire yi léegi nag comme mënoo am lépp ci benn produit dañ ko tas ci produit yu bari yow yaay xool yow lan moo la ci intéressé rek nga dem ci produit boobu. léegi fii la ñuy tëjee suñu waxtaan bi di ñaanal ñëpp di ñaan ñëpp d'abord ngeen xam ne formation bi lépp luñ ci wax bu jubee rek ngeen xam ne yàllaa ko dogalee noonu lu ci jubul tamit ngeen xam ne matati doomu aadama la di ñaan ngeen jéggal ñu si di leen ñaanal aussi di leen gërëm aussi di leen sant ci li ngeen topp formation ba mu jeex di gërëm sama marraine xam naa sonal naa ko trop Mariam Babou di ko remercier aussi parce que bu insisté wutoon amaana formation xëy na pour ma def ko dina xaw a jafe box du mën a insister sax bu ci taxawutoon encouragé ma ba ma def ko dina xaw a jafe tuuti pour ma def ko ndax wolof bi demeewul noonu waaw ñu ngi ciy jégalu baax comme làkkat moom daanaka làkkam wala français bi rek lay gën a nekk à l'aise mais góorgóorlu nañ nuñ mënee di leen gërëm di leen sant léegi ñu jàll ci combinaison produit yi ak témoignage yi jërëjëf. waaw ñu tàmbale ci présenter leen produit beneen bi muy Active HA. Active HA moom référence 264 la prix actuel sur le marché 25 500 te ci biir dañ ci am 60 capsules léegi lan moo nekk ci biir nan lañ ko defaree maanaam dañ cee jaxase acide hyaluronique daanaka acide hyaluronique ci anglais boo ko abrégé moom mooy HA bi daanaka mooy produit bu ci gën a am solo dañ koo booleeg huile de gingembre mooy jinjeer boole kook safran boo xam ne Inde lay jóge boobu bu poudre la yokk ci tamit soja benn céréale la. waaw léegi ñu continuer toujours ci bénéfice yi à part les sportifs wax nañ ci mbirum arthrose dañuy dem ci mbirum der dafa baax trop ci deru nit ki ndax bu fekkee da nga am ay feebar yoo xam ne day laal der gi ñuy wax ay dermatose mooy bépp feebaru der produit bu baax la ci
baax na ci trop. ak na nag ñu xamee ko ci ay picc yu nekk ci yaram bi yooyu aussi danga koy dindi ba mu set wecc. rax ji dolli boo jëlee nit ki xam nga nit ki moom dafa soxla suukar fépp fu mu mënti nekk daana suukar moom mooy tax ñun ñu am énergie pour que suñu cellules yi mën a fonctionner mais suukar soosu bu baree rek day andil jafe-jafe suñu yaram bi ñun suñu yaram moom lépp lu ci manqué wala mu ëpp rek mu andil ñu jafe-jafe donc foofu la Forever Freedom di intervenir suukar si nga xam ne yaram bi dafay am jafe-jafe pour jëriñoo ko da koy yombal yaram ba yaram bi mën ko jëfandikoo donc baax na trop ci diabétique yi tamit beneen bénéfice a ngi noonu. léegi ñu bind aussi préserve du vieillissement waaw parce que boo jëm mag da ngay am problème ci yax yi surtout problème au niveau des articulations ndax at yi dina tax mu métti trop xëy na yaram bi joxuñ ko li mu soxla pour mën a defar élément yooyu nga xam ne day éviter nit ki ay arthrose donc da lay dindi sa problème arthrose daanaka léegi booy déplacé wu métit boobu doo ko yëg te ku yëgul métit di nga dox sa soxla jeune homme ngay doon wala jeune fille ngay doon da ngay dox nu mu la neexee ak leneen li aussi da ngay jëm mag sa der bi commencé di lax ak yeneen yi ci topp collagène bi nekk ci vitamine C bi MSM bi ñoom ñi nga xam ne dañu efficace trop ci der gi dañuy defar der gi ba mu mel ni deru xale donc sa déplacement lijjanti na ko sa der tamit andil na ko ba mu doon deru xale donc da lay yóbbu tamit xale jërëjëf ñu ñëwaat ci beneen vocal. waaw ñu ñëw léegi ci njëriñu Forever Freedom daanaka freedom ku ko dégg rek ci anglais mooy tekki ci français liberté nag ci wolof moom mooy tekki nga moom sa bopp te bu ñu waxee moom sa bopp mooy nga def loo xam ne moom ngay sentir maanaam nga bëgg a jóg dem doxi sa soxla te doo yëg benn métit sa yaram donc loolu boo ko mënee def am nga benn liberté boobu mooy liberté physique. ci loolu Forever Freedom li ko tax a jóg mooy d'abord les sportifs parce que les sportifs ñoom seen yaram la ñuy liggéeyee te daw dafa bokk seen mbir muy bépp athlète nag muy basketteur di footballeur di judo képp ku mënti doon rek sa articulation yi da nga koy solliciter. ñun ñii nga xam ne damay wax man nii sax laay wax nga xam ne xëy na yenn sport yi duñ ko def mais da ngay soxla sa bopp pour déplacer wu dem feneen yow rek loolu yow di nga ko soxla. ak ñeneen ñi mu tax mu jóg aussi mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe pour mën a déplacer wu. lan moo tax ñoom jafe-jafe pour mën a déplacer wu mooy dañu am ay feebar ci articulation ay douleur au niveau des articulations ay métit yi ñuy tuddee ay arthrose wala arthrite. donc garab boo xam ne la buñ ko mënee tuddee noonu complément alimentaire boo xam ne lépp lu manqué woon seen yaram comme ni nga ko waxee ci composante yi pour que mobilité bi c'est-à-dire mouvement yi gën a yomb lépp lu manqué woon seen yaram moom la Freedom bi di complété ba nga xam ne loolu yëpp day defaruwaat ba nit ki yëg-yëg bu mu doon am ci métit yëg-yëg bu mu doon am ci déplacement bu xaw a métti da koy dindi ci yaram bi bu ko defee nit ki dina déplacé wu sans problème te lépp luy métit tamit dina wàññeeku bu baax a baax ma ñëwaat ci beneen vocal. waaw ñu continuer rek wax ci nuñ koy utiliser maanaam nuñ koy jëfandikoo. Freedom boo koy utiliser da nga koy utiliser 1 heure de temps jëm 30 minutes balaa ngay lekk mën nañ ko jël ñaari yoon ci bis bi. bu njëkk bi mën nga koo jël balaa ngay ndékki bu boobaa da nga jël bouteille bi nga yëngal ko boo ko yëngalee boo paree nga ut sa kaasu ataaya nga duy ko ba mu fees nga naan boo naanee nga boole ci ndox mu bari nga naan ko mu jàll noonu balaa ngay reer tamit nga def lu mel noonu nga yëngal bouteille bi sotti ko ci kaasu ataaya ba mu fees nga naan boo paree nga boole ci ndox mu bari nga naan ko. déjà moom dafa neex a naan ndax goût orange bee tax waaw juste précision aussi produit boo xam ne
c'est pas conseillé aux femmes qui allaitent maanaam ñi nga xam ne dañuy nàmpal ak ñi nga xam ne aussi dañu nekk en état de grossesse maanaam dañu am ëmb ñoom dañ lañ koy déconseiller. waaw léegi ñu wax ci composante bu nekk lan la mën a jëriñ boo jëlee gel aloe vera bi xam naa loolu moom dootuñ ko présenté ndax daanaka moom mooy produit de base bu Forever boo xoolee pulpe bi daanaka moom moo ci gën a bari pulpe bi moom maanaam bouteille bu jaune bi te boo xoolee bouteille bi tamit 88,99% maanaam bu fekkee fukki élément la benn rek nga ciy seppi booboo nekkul gel aloe vera donc da lay wan ne saf na ci bu baax a baax a baax mooy waral ñu ne lépp luy bénéfice lépp luy avantage lépp lu pulpe bi di dindi ci yaramu nit ki bouteille bii da koy dindi boole ci nag ak beneen rôle bi mu am ci articulation yi maanaam boo jëlee sulfate de glucosamine ak sulfate de chondroïtine ñoom dañu doon élément yoo xam ne dañu nekk ci cartilage nag ci bopp yax lay nekk daanaka ñaari yax yuy daje seen bopp yi day am cartilage moom mooy waral ñaari yax yi mën a tegante seen kaw sans que nit ki yëg ci ay coono wala nit ki yëg ci ay métit buñ jëlee MSM bi moom day intervenir sur deru nit ki donc day raffermir der bi épiderme da koy ñongal bu baax a baax lépp lu koy dindil ay infection ak yooyu donc da ciy participer bu baax de même que vitamine C bi ndax vitamine C bi day permettre yaram bi di produire collagène tamit foofu lay intervenir ci deru nit ki der moom dafa am solo ndax ku wax der di nga wax liy aar yaramu nit ki daanaka vitamine C sax nit ñi luñ ko gënee xam mooy day maye cawarte non seulement day maye cawarte mais sunu système immunitaire maanaam sunu soldaawu yaram vitamine C da koy dooleel bu baax ba mu mën a xeex ak doomu jàngoro yi. vitamine E buñ ko jëlee vitamine E dafa am antioxydant boo ko waxee moom mooy sunuy cellule yaram bu ñuy fonctionner dañuy produire ay déchets léegi déchets yooyu bu desee ci yaram bi mën na dem ba commencer di yàq fonctionnement yaram bi léegi nag loolu yàq boobu muy yàq fonctionnement yaram bi loolu la antioxydant yi di dindi permettre cellules di mën a gën a fonctionner. am na aussi ay traces crustacés nag bu ñu ko waxee ñun Sénégal fii xëy na crevettes yi lañ ciy gën a xam ak ay crabe waaw ñu ñëwaat ci leneen. waaw léegi ñu ñëw ci li ñu defaree produit bi am na gel aloe vera daanaka moo ci ëpp sax à hauteur de 88%. am nañ tamit ñaari sulfate mooy bu glucosamine ak sulfate de chondroïtine am na MSM am na vitamine C am na vitamine E am na tamit ay crustacés comme ay homard ay crabe ay crevettes yu mel noonu léegi xaar ma ñëwaat ci beneen vocal wax leen élément bu nekk lan la mën a jëriñ ci yaramu nit ki. léegi lan moo tax a jóg produit Freedom dafa doon produit boo xam ne Forever moo ko defar Forever buñ ko xamee entreprise la basée fële ci États-Unis moom nga xam ne mission principale mooy lan moom mooy la santé et le bien-être buñ nee santé nag wér-gu-yaram moo tax buñ nee bien-être mooy dund gu neex léegi ci loolu dafa gis na ñu bari dañuy dund gu métti gi dara waralu ko lu dul ay problème yax maanaam li ñu ci gën a intéressé mooy articulation bi articulation nag mooy lan articulation mooy boo jëlee yaramu nit ki fépp fu ñaari yax di daje rek te mu mën a lemu rek loolu la ñuy wax articulation waaw te bu articulation boobu amutoon donc xam naa ne déplacé wu dox wala leen dina xaw a jafe trop noonu nag lay jafee bu fekkee day métti wala nga xam ne am na yeneen yoo xam ne day gàllankoor nit ki loolu tax produit bi Forever da koo jagleel sportif yi ku xam sportif xam ne ñoom seen déplacement day bari day am doole
jagleel ko aussi ñi nga xam ne dañu am ay arthrose ay arthrite ak lépp lu jëm ci articulation. waaw ñu dugg ci présentation Forever Freedom. Forever Freedom benn la ci buvable yu Forever defar ñu ngi koy xàmmee ndax benn bouteille bu weex ci la nekk, capuchon bu bleu, ay bind yu bleu. Contenu bi nag 1 litre la. Numéro produit bi référence bi 196, prix actuel sur le marché 27 500 francs. ñu ngi ñëwaat. waaw toujours balaa ñuy commencer puisque ñu ngi ci weeru koor ba léegi di ñaan ñëpp ñu baal ma ak di baal ñëpp ak aussi yàlla na nga neelu koor gi yàlla nañu laal ñun ñëpp yàlla na jëmal suñu business bi kanam incha allah te képp ko am feebar gàllankoor yàlla na ko yàlla saafara incha allah te jëmal business bi kanam. waaw léegi nag formation bi jeex na présenté nañ leen dew produit yi muy benn buvable bi muy Cœur d'Aloe bi ak beneen produit bi muy gelée royale bi. waaw ñu bëggoon nag ngeen dëkku def seen contribution parce que nit matul te en plus mën na am lu ñu fàtte ngeen mottali ñu en plus dugalaale seen témoignage pour ñu gën a xam produit bi. waaw parce que de par les témoignages nit ñi dinañ xam produit bi xam njëriñam daal. waaw loolu daal lañu bëggoon maa ngi jéggalu nag du ci matul rek xam leen ne xel day fattu. waaw loolu la. ok merci beaucoup c'est gentil merci beaucoup. waaw toujours ci njëriñu gelée royale bi daanaka moom mooy produit de barrière produit boo xam ne barrière la dalay baare ci feebar yu bari. waaw produit de prévention la, produit anti-âge la, produit pour la ménopause, produit boo xam ne day faj stress, produit boo xamante ne day defar sa cerveau, produit boo xamante ne day faj fatiguement, produit boo xamante ne tamit baax na ci ñi nga xamante ne dañoo télé am doom. waaw day bokk ci combinaison bi. waaw dinaa leen envoyer après gelée royale ci combinaison yi nga xamante ne mi ngi ci dina leen envoyer dugalal leen photo yi ngeen xam ko produit bu baax la. waa léegi ñi ngi jàll ci njëriñu gelée royale. gelée royale di produit boo xamante ne macha allah la, produit boo xam ne da lay delluwaat desalaat la li xale yi naan produit bu lay delloo say 20 ans mooy produit bi macha allah. ci loolu ndax moo tax baax na trop ci fatiguement parce que lu lay delluwaat jël la def la fekk mag def ko xale macha allah dina faj fatiguement. waa sawar loola ba pare dindi stress ba pare comme ni ma ko waxee rek dalay rajeunir loo. waaw parce que comprimé bu nekk dafa am produit de la ruche nag ku ne xam na ne anti âge la, anti vieillissement la, dafa baax ci yaram doomu aadama. ba tey ci njëriñu gelée royale boobu bokk na ci combinaison yi nga xamante ne dañ koy fajee nit pour wàllu ñi nga xam ne dañoo tële am doom. waaw day faj stérilité ñi nga xamante ne dañoo tële am doom baax na ci lool, ak ñi nga xamante ne dañoo ménopause dem nañ ba juratuñu doom mag lañu quoi parce que ku ne xam na ne ménopause dafa am ay douleur, dafa ànd ak ay métit ndax ménopause dina ànd ak coono goo xamante ne fatiguement boo xamante ne macha allah dalay sonal daal. waaw ñii day metti seen tànk, ñii ñu am ay bouffée de chaleur, ñii ñu am ay saut d'humeur, ñii mu màggat loo leen, ñii muy metti seen yax yeeg yooyu noonu yëpp. waaw baax na ci ménopause mooy gelée royale bi. des fois nit ne la dama bëgg loo xamante ne ba ma koy jël duma màggat. waaw mën ngeen ko proposer gelée royale bi nga xamante ne macha allah baax na tamit ci ñi nga xam ci mag ñi daal laa yaakaar naa ne la gën a baax ci ñi nga xamante ne dañuy gaaw a fàtte. am na ñoo xamante ne dañoo gaaw a fàtte. waaw buñ neen ni teg fii dara rek fàtte ko loolu tamit baax na ci ñoom trop. baax na ci ñi nga xamante ne nag